bokki assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh suñu mbokk internet yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziyara di leen jaajeufal ci top bi nga xamne yeen ngi top ci bir internet bi ci IMZ TV Imam Mustafa Gueye TV di leen jaajeufal sa su nek nak ci lepp lo xamne ay information la lepp lo xamne actualité pour ñu war leen ko deugtal andi leen ko ci li nga xamne moy Imam Mustafa Gueye TV waye tay nak ci beccëgëp alxamit ji tolok nak 13 juillet 2023 ñu ñëw ak yeen ci lepp lo xamné information la mo xam ci biir réew mi la wala ci bitim réew kon bu ko défé rek ma ñëw ak yeen ci li nga xamanteni ni moy xibaar yi li nga xamné nak mom mo gëna fess ci xabar yi ci bëccëgëp alxamis ji xam ngeen nak biram ci lay job biram ci lay job nak suñ ko waxé suñu xel yépp day dem ci pasteur mu nekkon ko xamné ku ñu ragné la waye mu nekk ko xamné liñ ko jappé won moy ay wax yo xamné dafa xoti li nga xamné moy xormay magistrat manam wax ci ki nga xamné moy jitu rew mi ay kat yo xamné tegginuul ba taxna nak jëlon nañ ko daliko yobbu mandat de dépôt waye yakarna demb nak moy guddigu ñëk gi nga xamné nak fana nako fele ci rebeus gënaaw taxatu bi nga xamné ñong ko doon am momitam ñu bindon ab bataxal daline mu ngi jéggelu waye dafa melni nak yi nga xamné ñom ñoy woré walum justice bi wala ñi nga xamanteni ni tay ñom ñoy takk der yi bayiwuñ ko ci lolu ba taxna message am bobu mu envoyé wat pour djéggelu ba légui nak waxuñ ci dara ba taxna nak ñi nga xamni ñom ñoy wa pastef ak wa yewi askan wi ak ñi nga xamni ñoy wa F24 nenañ kat li nga xamanteni ni mom la président Macky Sall nekké ci réew mi kat lolu kat day dañ ndax képp ko xamanteni wax nga bo bokul ci mom rek mu bayila nga def lula neex képp ko xamanteni nak bok nga ak mom parti lo wax mu bayila képp ko xamni bok ak mom parti bo waxé rek mu dal di lay jël dencël ci kasso bi mu nekk lo xamni nak ñi ngi rewandiké dal di nak justice bu Sénégal lan lay jëri wala bok justice bu Sénégal dafa and ak ki nga xamni moy son excellence président Macky Sall ndax dafa and ak pouvoir lenen suñu ay xibar yi nga xamne nak ñoy clandestin yi manam yi nga xamne ñuy jël yoon geejgi di tukki ndax amna ñu ci bari dañuy tok ci réew mi sama sar yi nga xamne dañuy tok ci réew mi buñu toggé duñu am dara seen morom yi dem bitim réew buñu ñëwé tabax tak jabar yor auto bu rafet ñom nak ñom ñoo jog dal di xar seen tank tubey dal na gënaaw ba président Macky Sall kat waxor na dal di ndaw yi dina leen outal liggéey ba li nga xamanteni moy message bobu buñ ko waxé ba tay jeemuta xolal ndaw yi liggey ndaw yi nak daldi daw di mbeuk li nga xamne moy geej gi pour dem fi nga xamne moy Espagne wala di dem fele ci France wala Italie mu nek lo xamne nak waxon nañ ko fane lay passé daldi tolok ñet téméri nit ñak nañ seen bakkan ci li nga xamne moy clandestin yi waye lool nak vérifier nañ ko li nga xamanteni ni mom lañ jot ci li nga xamne moy ay xibar moy lool nak information bi manam du deug amna ño xamne nak reer nañ ci geej gi amna ño xamne delo ci nañ len fi ci Sénégal amna ño xamne nak ñinga fele ci Maroc ñu japp len ñi sax yobbu nañ len ci hôpital yi ndax choono bi nga xamne nekkewon nañ ci geej gi mu nekk lo xamanteni ni information bobu dal ki nga xamne mom moy saytu jëm ci li nga xamanteni moy walu geej gi neena information bobu kat dara amu ci lenen ci ay xabar ki nga xamne moy son excellence président Macky Sall wote won na li nga xamne moy conseil des ministres bimu wote conseil des ministres nak wona ki nga xamne nak moy premier ministre moy Amadou Ba dal nako nak in fok muy wote 7 jours di waxtan ak ñi nga xamanteni ni ñoy ministre yi di waxtan ak ñi nga xamne ñoy député ci li nga xamanteni ni moy xew ci biir réew mi surtout nak li nga xamne moy nawet bi nga xamne kat deggmal nañ ko am nañ ben taw wala ñaari taw lañ am ci nawet bi mu nekk lo xamne nak gis nañ ne bu commencé taw bassin yi day fess del gis nañ ne tamit inondation bi manam kër yi nga xamne day ta ngeen bal ma nak ci France yi waye kër yi nga xamne day ta ak mbedd yi nga xamne bu tawé nit ñi duñ mëna dem duñ mëna dik lool nak wax na ki nga xamne moy ministre bi na ci jël ay mesure bu ko defé nak loolu wañéku waye am na ñoo xamne nak nénañ ci trop tard ndax nawet bi ko duguna tok na lu yagg wala bok tok na juroom ñenti wër yo xamne waxu ci mu xaar ba nawet bi dugg am ñaari taw mu commencé wax ci loolu ndax lu jaggaru bobu ko dana safar mu nek lo xamne ñi ngi bay ak ki nga xamne nak moy Amadou Ba nek premier ministre ñu xol yan juntu kay lay jël ci li nga xamne mom moy nawet bi lenen ci xabar yi ki nga xamne mom moy son excellence president Macky Sall ci mom lañu dess ba tay waxtan na ak ki nga xamne nak mom moy yor lepp lo xamne day jëm ci walum train bi neena ka train bi fi nek ni dafa wara joge fi nga xamne moy Dakarou
dem fi nga xamne moy Tamba gis nañ train yi amna bo xamne joggé won na Dakar dem fi nga xamne mo moy Louga Bandar way yoy yep son excellence limu bëgg dal moy train bi dal di dékk waat bu ko défé ñi nga xamanteni ño bëgg jël train dal di jël train ñi nga xamne nak ño bëgg jël auto dal di jël auto waye mu nekk lo xamne nak ñi nga xamne ñom ño fété côté Mali nenañ ko train bi nga xamne mo joggé Mali jëm ci Sénégal kat nañ ko défar mu baax parce que buñ ko défaré kat lépp lo xamné marchandise la bu jëg wara joggé Mali wala mu wara joggé Sénégal pour jëm Mali dana yombal li nga xamné moy transport bi mu nekk lo xamné ñëpp ñu ngi wax né président Macky na taxaw ci li nga xamanteni moy train bobu pour bu ko défé nak dem bi ak dikk bi mëna yomb ci ñi nga xamné ñoy dem lenen ci suñ ay xibaar ki nga xamné mom moy Ousmane Sonko di njital pastef njital pastef jamono yi lay ci pass jamono yi lay pass ci ginnaw kërëm amul courant waye bi mu défé déclaration né mom kat amul courant dañu gis né ki nga xamné moy son excellence président Macky dafa yonné wa Sénélec ñu wacc kërëm défaral ko li nga xamné moy courant bi mu nekk lo xamné momit wax dëgg yalla ñu ci bëri dañ na gënaaw bu moy njital pastef nekk opposant bi nga xamné mo gëna populaire manam mo gëna am doolé yaakaarna courant warta ñak kërëm kon bi nga xamanteni nak wax deug yalla defar nañ kërëm momi tamit li nga xamne mom moko warul yeb def nako ndax jaajeufal ni nga xamne ñoy wa Sénélec waye mu nek lo xamne nak ñu ci bari ñi nga am jixi jaaxa wala di am ruuma ndat ci li nga xamanteni ni mom lañ ko wara defal le 15 juillet Ousmane Sonko dañ ko wara teb ci ñi nga xamne ñoy wa pastef nenañ amul kenn ku mëna taxaw dal di Ousmane Sonko du genn kërëm ñew fekke ci li nga xamne moy teb bobu tab bobu nak fan lañ koy amalé ñong koy amal fele ci stade bi nga xamné moy stade Amadou Bari bi nek Guédié Wadi waye dal nek na lo xamné ñi nga xamné ño nek ci bitim rew sax jël nañ engagement pour lepp lo xamné da fay dal Ousmane Sonko ñu mëna taxaw ci ki nga xamné moy seen njit ndax kat nenañ seen njit li am nañ ko ba paré te duñ nangu ku koy bund xatal ndax kat lepp lo xamné wax nako sénégalais yi wala message bo xamné mo ngoy envoyer sénégalais yi sénégalais yi gis nañ ci sen bop ba taxna bo génné ci réseaux sociaux yi wala nga dugg ci auto yi so waxul Ousmane Sonko sax du sax bo génné ci média bi di wax sax bo waxul Ousmane Sonko du sax lenen suñu lenen ci ay xabar fi nga xamné mo moy Touba ñu dajé won khalifa bi dal di yebal ki nga xamné moy porte-parole bi di Serigne Moustapha Bassirou liko waral moy mouride ku len xam xam len ne magal gi moy événement bi nga xamni mo gëna reuy magal gi moy événement bi nga xamni boy wax ci Sénégal danaka bok na ci événement yi nga xamni ñu gëna reuy waye ki nga xamni moy Serigne Bass Abdou Khader lim sakku ci njitu rew mi ñu jappalé len ci moy forage yi nga xamni gis nañ ne kat at mu nek rek bu magal gi ñëwé li nga xamanteni ni mo moy ndox day manki ba taxna nak bi mu waxtane ak ñi nga xamni ñoy presse bi press bi tamit ñom ñep gis na li nga xamne moy seen taxaway ndax bimu wote ñom ñep dem waye dal jafé jafé yi nga xamne dañ koy dund ak nawet bi nga xamne da fay dajé ak li nga xamne moy magal gi ndax magal gi kat gis na ña sax daw daf doon taw te nit ñu bari ñofay dajé ak tali yi nga xamne ño nek fofu ci Touba 2023 fofu ci Touba ñu koy wajjal ci li nga xamanteni ni mom la khalifa bi def déclaration Serigne Moustapha Bassirou lenen suñu ay xabar fele ci Anne Beller ki nga xamne nak moy monsieur le maire Babacar Mbeng mom nak demb dotna dalal ki nga xamne nak moy ministre bi yor walu xalé yi manam ki nga xamne mo yor lepp lo xamne day jëm ci walum xalé yi demb nak li nga xamne moy sen waxtaan wala bok li nga xamne moy sen commencement ci jappalé ñi nga xamne ñoy talibé yi ndax talibé yi gis nañ ni bo ñëw fi ci Sénégal kenn joxu leen ciir kenn jappalé wu leen té nénañ kat li nga xamne mom la élève bi jang France di am mom la talibé bi wara am ba taxna nak ñoom yëkëti nañ ay milliards yu bari surtout ñi nga xamne nak ñoy état du Sénégal pour jappalé ñi nga xamanteni ni wax dëgg yalla ñoy talibé yi ndax talibé yi kat ci réew lañ ci réew mi lañ bok ndax gis nañ sax ku fi bëgg nekk imam il faut nga jang gis nañ képp ko xamné sévre lycée nga il faut nga jang ba taxna nak ñom dal jog nañ pour jappalé ñi nga xamné ñoy talibé yi waye ñu fa téwon ñëpp bari nañ
waye ndey daara yi nak ñom téewon nañ fa di wax ci li nga xamanteni ñom mo leen metti moy manam bajjanu gox dafa am pourquoi nak yaayi talibé tim ñu jox leen seen gëdd ba lepp lo xamanteni ni talibé war nañ ko am ba benn mère sax bi mu jëlé dafa nek kat li nga xamne moy soppi mbir mi ñu def li nga xamne moy wañu daara mu nek lo xamanteni ni demb nak gis nañ autorité yi nga xamne ño fa téewon waye gis nañ ki nga xamne nak moy Bamba Fall maire Medina momi tamit téew na fa dal yëkëti ci ay cadeau yo xamanteni ni wax dëgg yalla mu ngi ko jëme ci talibé leneen ci suñu ay xibaar dañuy jall fele ci région de Matam nak 10 communes ño fa nek bu ko défé ñu xol ndax suñu correspondant dafa nek muy Mamadou Diop ñu xol ndax dañu topal lepp lo xamne day xew fofu Mamadou Diop assalamu alaykum docteur wa alaykum assalam wa rahmatullah ngatignan ñi ngi la nuyu di la ziar ngatignan ñi ngi la nuyu di la ziar di nuyu imam Mustafa Gueye TV di nuyu wa aji imam Mustafa Gueye TV di nuyu ñi nga xamantene ñom ñoko safo ñep ndaysan di nuyu wa région Matam jërëjëf ci nak commune Nabadji bi nga xamantene ci lañu nek ci di wax ak yeen ni nak di seen doomu nday di seen lepp ñi di ko wax Mamadou Amadou Diop wala nga ne docteur Diop docteur Diop téma wax docteur rek voilà kon nak jeex na ñoo ci fi ci footal ndaysan tay nak li nga xamantene mo gëna fess fi ci footal wala ñu naan ñi ngi nuyu ñi ci réew mi di nuyu ñi ci bitim réew di leen di nuyu nak bu bare bare di leen di massa yit ndaxte wax yombut dañuy jéem rek ndaysan li nga xamantene moo fi gën a fees ma moo di waa fedd celel kisal fedd celel e kisal waa fedd celel kisal mais buñ waxee fedd celel e kisal ñoom lan lañuy faj ah fedd celel e kisal lan moo leen tax a jóg fedd celel kisal su fekkente ne ci côté olof la mooy ñi nga xamante ni dañuy faj faju olof fajum olof waaw fajum olof mooy wàllu wit gi yaram ci moom lu ñuy yëngu xam nga danañ docteur mais docteur am ñun nak ci suñu côté mi ngi démé ci côté lu ci melni wet gi yaram mo ko koy wax mom moy faju olof mom ñun ci lu yoy lu ñu yëngu baat bobu nak ñu tuddé ko tedd ci lene kissal koku baat bobu ci tugulor naka don groupe bi nga xamantene mom lañu nak wala comme genre association la bo xamantene di ay tugulor ñoo ci top ku ci nek nak da ngay jël ku sakki akam ka exemple suma la ci bëgg a tekkil tuuti da ngay xool léegi comme city am na ñoo xamante ni ñi rat lañ koy faje dëggal am ñoo xamante ni ñi ngeer lañ koy faje am ñoo xamante ni ñi randa lañ koy faje léegi nag ñun ñëpp nag dañuy dajaloo suñu dajoo nag ku ci nekk ci ñi si réccelente ko ku ci nekk dajaloo kañaatu moram ma ñi xool nag li nga xamante ni moom la ñuy war a mën a faje ndeysaan di xoolaale nag def ci loo xamante ni ay carte membre da ciy amaale ndaxte lépp looy def na doon loo xamante ni lii lu wér kon daal da ngeen di tourné ci région bi 10 communes yi nga xam ne ñoo fa nekk yëpp 10 communes yëpp incha allah dañ ko danañ ba fas nañ ko eyne tourné bu soobee suñ borom ndaxte suba incha allahu rabbi war nañ fi amal benn xaadar fii ci jeng xaadar bu mag a mag xaadara juma waaw ndaxte ñun fépp fuñ mën di ñëw baaxoo nañu def fa xaadar su fekkente ne aljuma fekkuñu fi ñaan de bari baaxoo nañ encore di ñaan lu ci mel ni daayira moom la ñuy commencé moom toujours moom la ñuy ubbee suñuy activité suñu defee daayira bi nag suba incha allah ak xadar bi yëpp samedi bi incha allah ci la ñuy bëgg a commencé suñuy activité incha allah jërëjëf docteur waaw jërëjëf Diop jërëjëf di jégglu waar nag bu baax a baax a baax ma ne ah xam nga foofu bu tawee da ngeen am ay jafe-jafe surtout yow sa dëkk boobu booy dem moo ko tafsir bàll waaw da ngay dem ay jafe-jafe kooku moom ngar si danga maa jëg ci ciw lan mi suñu demee ci côté boobu noonu mi ngi mel ni ñun presque ci bit ak kàmbar ci la ñu dugg ndaxte su fekkente ne kas na ba taw diggante ñoo moo ko tafsir bàll du ñu génn wërësoo gi ci boppam suñu bëgg a génn du ñu génn ndaxte bari na ay cour ma moo ñu wër te léegi ni mi ngi mel ni comme raaraa yi nga xamante ne moom lañ fa def raaraa yi ci boppam am na pont yoo xamante ne yi ñu fa commencé woon mais pont yi yeggaguñu suñu dimbale woon nag moom ba pont yi yegg moom wax dëgg yàlla moom dana xaw a loo dana tane ci ñun bu baax a baax a baax a baax dana baax ci yéen bu baax a baax sax
jërëjëf maa ngi nuyu aw buru këram ak ñaareel xaritu jëkkëram. jërëjëf man maa ngi nuyu nag ñi nga xamante ne ñu ngi sappoo télé bi yëpp. Télé bi dafa doon télé boo xamante ne bii télé bu bees la. Mi ngi dëgg ubbi. Di wax rek télé bi it dalal ak jàmm. Ndeysaan. Yàlla defal ñu mu doon télé boo xamante ne bii bu ñu gën a ràññee ci télé yëpp. Yàlla mën na ko sàññi ko yàlla ñu ko yàlla defal. amiin amiin ba ca ki nga xamante ne nag moom mooy borom télé bi di Imam Moustapha Gueye. Mu doonoon koo xamante ne ki ku rëy ci biir Fouta. ndeysaan. Mu doonoon jën wu mag a mag. Mu doonoon ku yaatu. kooku nag bu demee ba nga xamante ne ñu naan ko télé TV bu Imam Moustapha Gueye. ndeysaan. kooku la ci mel ni sama saa bi dañuy am cawarte bu baax a baax ngir wax ci. jërëjëf Diop. di jégalu nag ngatt ñan bu baax a baax a baax ndaxte. guddanañu. jërëjëf kontaan naa. wax nag yomb na ñu ngi jégalu nag bu baax a baax a baax a baax. ndeysaan jërëjëf. waaw lépp loo xamante ne dëng na ci wax bi daal ñu ngi ciy jégalu. jërëjëf jërëjëf kontaan naa. jërëjëf ñan jërëjëf ñan. jërëjëf. ok. jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen ay ànd ak ñun ci Imam Moustapha Gueye TV ci lépp loo xam ne ay xibaar la yoo xam ne nag day xew ci biir réew mi wala ci bitim réew. comme niñ ko defee nag ci Fouta danañ fexe ba def ko ak suñu correspondant yi nga xam ne ñoo nekk fële ca bitim réew moo xam France la moo xam Italie moo xam fële ca Belgique moo xam nag fële ca New York waaye danañ leen toppal lépp loo xam ne day xew foofu. kon mbokk yi fii rek lañu fas yéene tàggoo ak yéen waaye bala maa dem ki nga xam ne moo jaar ak man fii ci yëre bu rafet bi Modou Wilane la sama xarit nekk communicateur traditionnel. kon mbokk yi li may lancé message bi nga xam ne moom laay jox son excellence président Macky Sall mu xam ne kat wax dëgg yàlla moom moo jiitee réew mi te liggéey na fi loo xam ne wax dëgg yàlla na fexee ba li mu fi liggéey ci fukki at ak ñaar bu ko benn fan yàq wala ñaari fan. élection yii di ñëw muy 2024 képp ku war a nekk candidat na doon candidat. man mii sax bu ma waree nekk candidat na ma bàyyi ma nekk candidat kenn ku nekk lay sa sens nga jël waaye di nuyu ki nga xam ne nag wax dëgg yàlla moo ànd ak ñun fi nga xamante ni moom mooy ci xibaar yi nga xam ne nag wax dëgg yàlla suñu xarit la muy Moustapha Bey nekk fële ca diwaan bu Fouta waaye dëkk Touba nga xam ne nag moo nar a nekk fi nga xamante ni wax dëgg yàlla moom mooy suñu jaatige fële ca Touba. gàllu mucc buy daw ci géeju xéwal licence ak sens CFA ak santé wërsëg wow Ndakaaru teraa ngay ndar barke Touba ak Tiwawal ak Kaolack ak Fouta ak Thiarène gëlëma dëkk merci beaucoup.